bo xewle gis nit ñi tabarka allah rafet jikko da koy waral waye mbax tabarka allah da koy waral ndax yeen ñi ñepp ak ñi fi nek ñepp ku ne am nga leneen lo meuna def ji bu melon neneen sénégalais duñu ko wuyse ni ñu ko wuyse mais jikko mo ko may ma sha allah alima tay nga ñew ci ngentewu oustaz mohammed bay xamna yeggatul bi sax waye mu yegalale la mohammed lañ ko tuddé ban yeggé nga ci yow way sant yalla lolu mom du bet ken du bet ken ndax mom mustapha rek la bëgg déjà mom lañ ko fayé waye mom mom rek la bëgg bu sañon ci mom lay xey di waxtaan ci bama ngon jot donc bu ko yalla mayé lèr muy goor mu fayé ko sayidina mohammed sant rek ñaan yalla mu barkel ci barké turandoom ndax lolu mom dafa nan ak sant mën ta wess lolu bay cheikh am doom mu tuddu sayidina mohammed lolu mom sant rek lañ wara def ak and ak mbékté waaw du ñak nak ñun journaliste ñu jox la suñu dawtal fan yi am ma sha allah wérante gu am sen tv ci digënté bougane gay dani ak mansour diop ban appréciation nga ci am non du wérante pour man du wérante du wérante parce que mansour ak bougane réro wuñu Mansour ak Bougane ben lañu des médias machallah yalla may nañu ben particularité bo xamanteni ni moy ñepp ben lañu defena ni laaj la won rek ak ay leral laaj la won ak ay leral donc yenn yi ñu amplifier ko wax ci yenn yi mais defena ni yegul fofu am ñu japp ni Bougane waru ko won defé non est ce que vous partagez cette avis suñu kilifa la bu fekkanteni wax nañu par exemple ci plateau bi mu lendeum xeyna ci xelam jaaduna mu duggu leral parce que mom mo nek à la tête de ce groupe quand même waaw nan ngay ñaanal bébé bi mu dundu mag barkel ci barke turandoom ndax turandoom motax gañi daw safa ak marwa turandoom motax gañi rir wuti makka ak medine dem mun na dem arafat dem minam kon dela yalla barkel ci barke turandoom voilà jerejeufati ñu ngi lay ziaré bu magi len di ziaré bu baax suñu mbokk yi suñu collègue yi rawati na yeen li nga xamne yeena ñew suñu bis bi ndax mo mamé def suñu rak ñu fekk ko sen tv xam ngeen ni sensibilité média waye xatuluñu si suñu mom dafa yor jikko turu nabi sallallahu alayhi wasallam señ touba bi yalla tagge yalla sallallahu alayhi wasallam niko tiye certe d'une moralité imminente boy nek la khulqul azim da ko jele ci abdad yu am solo muy muqaddimatul amda jikko yi nak mom la mohammed am sama xarit la ko kenn la ci man ba kay ni kay ni limay waxi ni yaatal gañ ni ki sen tv la nek cheikh mbacke mbop geewlu cheikhul khadim bax gis nga nit bolé nañ ko ak alalam tej prison nit bolé nañ ko ak darajam tej prison nit bolé nañ ko ak xam xamam tej mais ñoo fekk nit ku yarou rek ñu jël tej police amul ci aduna ki nit ku bax la tay bari na talibé cheikh la mais bari na mbacké bu may teral seigne abdou samad bu seigne chaibou ñep xam nañ fi ma fété seigne abo bu serigne fallu ñep xam nañ fu ma fété seigne abdou karim borom makarim al akhlaq ñep xam nañ fu ma fété montre bi ma tak seigne modou kara mo mako jox kon yakarna amna ci ñom teur mais mom la magal touba keur la fa am moko momal bopam mais di and ak man dima yobu ci kilifa yi ba ñu delu ci keuram mu jël jésner bu bes tax ñuma def nako addi cheikhul khadim tay la besu mbacke kadior muni mom du ñak mu ñew ci sama bes ba paré doga dem mbacke kadior fofu la xarit wayam mais li wam wax def ci mom la ndax waxna legui ni media dafa sensible ma fekko sen tv mo non ma xatal wala mo non ma sis mais defuma ko dafa xamne kenn ku nek sa wusa ngay dakh ci mu rafetal ko lol mom tam non la ma xamale ak njabotu man sen ci aladjuma di ni ku bax di ko beug sen touba